ahousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki taalibe yi allahuma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. yow mi nga xamante ne nii yàlla daa dogal nga nekk ci ay njàqare nekk ci ay jafe-jafe amoo kenn ku la ko mën a fajal ku dul yàlla sunu borom mi nga xamante ne nii mooy faj aajo yi, maa ngi lay digal ngay def suuratu fatiha di ko jàng nii ma la koy waxe. soo jullee suba ba noppi na nga ko def fanweeri yoon mooy 30 fois. nga julli tisbaar def ko 25 fois mooy ñaar fukki yoon ak juróom. nga julli tàkkusaan def ko 20 fois mooy ñaar fukki yoon. nga julli timis def ko 15 fois mooy fukki yoon ak juróom. soo jullee gee nga def suuratu fatiha fukki yoon mooy 10 fois. booleeg di ñaan sa soxla sunu borom mi nga xamante ne dara tawu ko dana la fajal say aajo incha allahu rabbi. yow mi nekk ci njàkkare yaa ko moom, yow mi bëgg sunu borom defal lay xéewali àddina ak yu àllaaxira yow yaa ko moom. lu baax nag na ci ñëpp jot ndax lu baax dañ koy séddoo incha allahu rabbi. képp ku ci jot nga jottali ko sa morom te xam ne lu am solo la. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.